J'habite dans le hood, j'habite dans le ghetto. Je vois les problèmes tous les jours, je vis les problèmes tous les jours. Les problèmes sociaux, les problèmes économiques, éducation, santé, tout ça. Et à travers ma musique, j'essaie tant bien que mal à apporter ce que je sais faire. Apporter un message positif, un message de réconfort. Donc c'est PPS, c'est Proposer, le Ghost Rider, le Sénégalais, le Rufus Squad. Donc ouais. Voilà. Baram bisak yemal wuni baram ñi di job ñi di daanu ku ci nek ak baram jambi ne do manu ñoti lepp ci boram ki sunu saku job dox dem baram saku naw ni moramam seen nga maromam mbegum jam yanam yonam lañ ko mere mom xamna fa mu joge janer fa mu jëm tan don ki mu don jaayante fa mu jëm yok may ko dara kon fa mu jëm aru mbedda la fal fa la yek mu jëm. Nous devons faire comme Ben de 4, Moussa Login de 4, Khéri Dalmi Rousse, Pousse, Mouy Tarmi Gana Kot, Khasna Khamne Sasla Am, Nip Khamne Rapla Am, Don't care about them, Step who underground the yam, Gilles Satan si Waji, Daji level in the star, Gilles Satan si Waji, Bobo Mangi Bla, Baram Bissak, Yamala Bouni Baram, Ni de Jok, Ni de Dar, Kuchi Nek Ak Baram, Jambi Nedu Mandu, Nyoji Lepti Baram, Isunu Saku Jok, Talk them baram, yeah. Purple said the ghost writer. I kill Charlton, shout out. Number dick, y'all. Purple sir, aka Purple sir, aka the ghost writer. From Rufus, Dakar, Senegal, West Africa. You know, chilling here in DC with my man Akil for the One Beat Project. With my man Maggie, Mike Villain from. Nomadic Wax, shooting some freestyle, you know, that's what it is. Mr. Akil, Chi-Town, Chicago, Illinois, USA, member of Animate Objects, also, you know, MC in my own right, rolling with Sir, 1B, yeah, all that.